na ko recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné Khalifa bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass mooy ñëw fii Tëngéej pour nemmeeku mbokki taalibe yi fi nekk ma fekk fii si Ndao TV convent baa ngi nii di ñëw waaw Khalifa bi moo ne si oto bi ngeen di seet si Khalifa bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi oto bi ngeen di seet nii si Khalifa bi direct si Ndao TV بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته نيجي سانتي يالله bu baax ci jotaay bu barkeel bu màgg bii nga xam ni moo ko maye ci coobare di julli di sëlmal ci sayyidil awwalina wal axirin di sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di ndokkeel saaxibil xaqli wal këtmi Mawlana Abul Abbas Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu waaye di kañ di bàkk di bëggee di ndamu di puukarewu saa su ne Mawlana wasilatina ila rabbina Baye Barham Abdallah ñu ngi leen di nuyu islam di ñaan jàmm ak yërmande ak barke yàlla na ko yàlla dotti ci képp kenn koo xam ni toogandoo ak xaadimul umma le serviteur de la umma di Serigne Mouhamadoul Mahi ibnu Mawlana Cheikh Islam Haj Ibrahima Niass di ñaan yàlla na yàlla may ko fan yu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram ñi ngi sant yàlla bu baax ci teraanga bii nga xam ni yàlla moo ñu ko may di jaarale sant boobu ci ki nga xam ni ci loxoom la ko yàlla jaarale muy Cheikh Rahmane Ndao al Karim ci réception bii nga xam ni moom la ñu recevoir le serviteur de la Oumma, un conférencier émérite de classe exceptionnelle, un orateur hors pair, un guide religieux exemplaire waaye koo xam ni yërmande la ñeel alam bi laay wax dikkam gi wane na ko képp koo xam ni bëgg nga lu baax di yóotu dara rek
daw nga pour toog ak moom parce que xam nga ni njëriñ rek la à commencer par le président de la République du Sénégal mbooleem autorité administrative yi religieuse yi coutumière yi politique yi yëpp daw nañ pour toog ci ronam jàkkaarloo ak moom rek dégg kàddoom mu ñaanal leen ku bëgg lu baax da ngay dem fi baax nekk nga uti ko dikkam gi mu dikk fii ci Dakar di capitalu Sénégal di seetu Sénégal di seetu naaw Afrique ak adduna bi yëpp gisagoo nañ ko ay message am yëpp dégg nañ ko message yi bàyyi wut ki nga xam ni mooy njiitu réew mi ñi nga xam ni ñoom ñooy dimbalante moom ci wàllu politique bàyyi wut kujjee politique bi bàyyi wut ndaw ñi ci lan ci góorgóorlu seen digganteeg seen borom waaye ci liggéey te nee na suuf si nañu dem laaj suuf si buñ ko laajee mu jox ñu indi na ko ci discours am na ci doy exemple rek réhabilitation du domaine agricole bi nga xam ni mooy toolu bàyyi fële ca Taïba Niassène loolu tamit joxoñaan na ni njëriñ mi ngi foofu kon dañu di gindi ndaw ñi dañu di gindi askan bi ak mbooleem Sénégalais yi pour ñu xam ni nekk benn rek moo ñu war diisoo jàppoo sottante ay xalaat jéem a jëmmal dara mooy li nga xam ni moo ñu mën a génnee ci lii ñu nekk ba ci élection yi nga xam ni période pré-électorale lañu nekk ci discours am accentué na foofu nee na ndam li fu mu mënti jógee doomi Sénégal rek ko koy am nañu ko outil bu rafet comme le serviteur de la Oumma sunu teraanga tey parce que moom la ñuy xoolee Mawlana Cheikh al-Islam Hadj Ibrahima Niass ñun ndaw ñi amatuñu lay exemple bu concret nga ñeel ñu sa humilité yàlla moo la ko may foo ko natt weesu na ku bëri ñu bëri dañ naan man taalibe Baay laa man aarif laa man nangam laa le tigre n'a pas besoin de crier sa tigritude li nga doon jàpp a wax jëfal rek ñu xam ki nga doon ban ki dem woon jaay ñu ci réseaux sociaux yi julli jumaa dafa jot ñu gis ne yaa ngi ci biti toogin ku teey ku dal kooku ñiy balballu ci faydu bi nii ak képp koo mënti doon loolu dana doon jàjji ñeel la daf lay yar te du la xas te du la jàjj il pose des actes concrets ne nii lañ war a doxalee koo xam ni yaa wutu Mawlana Cheikh Ibrahim adduna bi yëpp soxla adduna bi yëpp te sa dëkk bii da koo wane te jëf ju am rek am na message buñ ciy tiré dikk sëriñ bi fii Dakar wallahi taalibe Baay xam nañu ne ndekete am nañ doole nguur gi xam nañu ne ndekete force tranquille mi ngi fii te dikkam gi dafa wane union boobu nag daf ko fi jëmbat yàlla nañ ko dégg te suuxat ko parce que loolu mooy suñu doole l'union fait la force ci loolu lañu oo bool bi wut kenn jàjji wut kenn ci élégance lañu oo ci classe lañu oo ci suufe ci toroxlu ci bëgg bàyyi te dëggal loolu te jëfee ko ci loolu lañu oo sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla jamono ji lëj na ñu bëri ñu ngi jooy mag ñi naan mag ñi demuñu parce que yow yaay l'incarnation de l'héritage des anciens loolu la yàlla def dama lire benn journal bërki démb ñu ne la xalif de tous ma ne kii weesu na xalif le serviteur de la Oumma bu dee xilaafa rek day mel ni njaboot ak bàyyi rek la waaye njëriñ li mu doon weesu na njaboot ak bàyyi rek wala sax njaboot ak bàyyi la parce que bàyyi moo njaboote ñëpp ñu ngi sant yàlla ci loolu kilifa buy sagal njabootam la foo waxee ñu dégg xam-xam foo waxee ñu dégg njëriñ foo jëfee ñu gindee ko yàlla na yàlla yokk sa fan soxla nañ la suñu biir sa nekk suñu biir daf ñuy dimbali lii rek dafa am muy fii taalibe boo xam ne tekki bu dara te xam na ni taalibe bu tekki bu dara ñaan sëriñ bi ko mu jaar ak ni mu diisee ak ni ko àdduna bi soxlee ak coono yi mu toggoo Dakar ku nekk recevoir la mu ñëw dafay wax ni moom nekkalu fi kenn ku bëgg te dëggu rek man bari naa pour accompagner lii da doon tax moom bu doon góorgóorlu benn dana góorgóorlu fukk sëriñ bi rafet nañu seedeel la suñu àndandoo bii ci yàlla monsieur Rahmane Ndao ak Karim ndaw la boo xam ni mi ngi lay wuutu fu ne parce que man jàpp naa képp ku yëngatu ci faydu rek yow lay jàppale parce que responsabilité bi sa xol rek mi ngi jëmmal ay zawiya mi ngi tabax ay juma mi ngi dimbale ay ndaw mi ngi samp ay micro entreprise yoo xam ne ndaw yi ñu ngi ciy gindee ba ci wàllu bâche ba ci wàllu transport
ci lépp mi ngi ciy taxaw ansaaru diin loxoom daf ci tàbbi ba ci biir parce que nee na man jëflante wu ma kenn Mawlana Cheikh Ibrahima lay jëflante nee na barke bii ma am teraanga bii ma am jógewu fenn ci sama barke Serigne laa ko amee kon nag lépp lu sama Serigne laay man danaa ko ci fekk ci loolu la nekkee ci baax doo ko dégg ci dara ci bëgg diine bëgg nit ñu baax ñi bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima ak xitmaan ko ci loolu la nekk ñu ngi la koy seedeel nga ñaanaloo ñu ko yàlla ndaw bu setee loxo nekk ci dara mag bu ko doolelee dana wan ndaw ñeneen ñi ne ñii mel neen ni kii mel ndax bu fekk si leen ñu ngi gërëm ki nga xam ne mooy Serigne Ahmad Niass di doomu al Khalifa Serigne Ahmad Dame Niass suñu amee jàppandal biir Medina ci loxoom la ko yàlla jaarale ñu ngi koy sant di ko gërëm di gërëm suñu papa Mahi bi Niass dëgg-dëgg ñun ba ñuy étudiant dañuy commencé di lire ay œuvre ay orientation ay liggéeyam yooyu yëpp di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér gis nañ ni mu nekkee sa wet ak ni mu lay soutenir yàlla yàlla dëgëral ko di gërëm mbokk geeg njaboot bi yëpp ñoo xam ne gunge nañ la ñaan yàlla fayantee ak ñoom ci zaahir ak ci baatin sëriñ bi dikk bii nga dikk fii teranga la ñeen si Dakar ak ci fii nga xam ni mooy kër Cheikh Rahmane Ndao Al-Karim te mu représenté Nourul Basar sa dikk teranga la ñeel Dakar sa dikk teranga la ñeel alam bi te jeexital boobu maa ngi yaakaar ci yàlla mu wane ko ci ni mu gën a gaawee ba ñëpp xam ni sa dikk gii da nga ñëwoon pour indil ñu xéewal comme ni nga xamee ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee kër Alimatu Saadiya naataange ball ba jur de ñoom ñëpp dañoo naan ba am na benn béy bu nekkoon foofu ca kër ga 30 ans mi ngi koy rat soow bi di génn bu jugee bu jur sa dikk googu nag dikk googu la ñuy fàttali di la ñaanal gudd fan bu ànd ak wér ba maa maari yàlla bi aziz alhamdulillahi rabbil alamin macha allah ñu ngi gërëm moom Ndiaye Rahmane mu ngi ci délégation bi te ko ñaan yàlla tawfiq ak taysir barakallah ñu continuer liggéey bi di jox président Barham Seck mooy président Saoudi kon Cheikh Barham bismillah nga sànni ay kàddu. alhamdulillah man amoo benn kàddu bu may sant depuis sëriñ bi di ñëw fii ba léegi suñuy kàddu yëpp kàddu sant yàlla la ndax dafa liggéeyal lislaam liggéey boo xam ne nii adduna yëpp ñun ñu ko moomale te ñun moomuñ ko moom moo ko moom buñ bëggoon mu ñëw te moom wax nga ne du ñëw du am nii kon daje bii tey doon kon sëriñ bi ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla may wér yal na yàlla kàttanal yal na fi yàlla lool ci anam ak wér bépp mission projet yoo xam ne yaa ngi am ci xadara bi yàlla ko yàlla sotti di la seedewaatal di la gërëm sa doom sa taal bi Cheikh Abdourahmane Ndao mi bi njëkkee wax ne dañuy invité sëriñ bi nit ñi naan yéen attan ngeen ko ma ne leen gis ngeen nañ leen jublu rek mbiri bàyyi bi ñëwee fii mu ne ma gis nga si di baraam boo buggee laal asamaan si sax demal fekkee nga ci bàyyi nga jëm dara mënta nekk te Cheikh Abdourahmane mi ñun ñëpp war nañoo roy ci moom ndax lim seq ak sëriñ bi di jëflante moom la seq ak kenn ku nekk ci ñun te soo ko waxee daf la wax ne sëñ Mahi sama baay benn bés sëñ Mahi léegi ñu toog ma ñëw sëriñ bi mu ne ma ana Abdourahmane nga koy dégg mu ne ko waaw ma ne ko ñes moom de xam naa ne du lay bëgg a sax ndax moom boo ko waxee mu ne la man taalibe la waaye Cheikh Abdourahmane sëriñ bi tamit ku la fonk la ku lay gërëm la ku lay ñaanal yàlla toog naan moom paas naa la ko téléphone dégg nga li mu wax ñaan ko rek yal na yàlla wàccee barke bi sëriñ bi ñaanal ko yàlla xale yëpp mokkal alxuraan kii mooy tawam ci daara Cheikh di jàngee ba mokkal alxuraan ñeneen ñi ñu ngi ci daara ji te li muy jëflante yow lay jëflante ñëpp man nag damay sant rek sant la gërëm la ñaanal la yàlla yal na la yàlla yóbbu ci jàmm nga fekk ñëpp ci jàmm adduna yëpp fi mu nekk nii ñu ngi naan sëñ Mahi di ñëw sëñ Mahi di ñëw kon nag dañ lay ñaanal nga yàgg fi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. macha allah Cheikh Barham Seck président Saoudi ñu ngi gërëm bu baax di la sant ci liggéey bi bu ko defee ñu ngi sant Cheikh Abdourahmane Ndao ci
ci liggéey bi comme ni ko si Seydina Cheikh waxee di wax ñaanal sëriñ bi yàlla na fi yàgg te wér Cheikh Mahi yàlla na fi yàgg te wér yàlla na fi yàgg te wér loolu nañ ko ñaanal yàlla ndax mooy njëriñal addina bi day wax ne ñu ngi sant bu baax Cheikh Tidiane si bi nga xam ne mooy jiite Nourou Bassar Nourou Bassar mooy daara bi nga xam ne fa la Abdou Rahmane bokk muy daara boo xamante ne ay muqaddam yu bari la dajalee def benn daara kenn ku ne demoo beri sa waar dañoo jël ñoom ñëpp mat juróom muqaddam ñu sos Nourou Bassar Cheikh Tidiane si nii moo ñu nekkal Dakar fii lépp lu nekk Dakar rek moom moo jiite Nourou Bassar Abdou Rahmane Ndao moo sos Nourou Bassar 40 fa la nekkoon ba tey Nourou Bassar nga fa Nourou Bassar mu ngi Mbour Malicounda man mii di wax fii man la ñuy jox Malicounda mu ci Mbour Malicounda séeréer ñu ngi France ñu ngi Dindéfelo Cheikh Abdou Rahmane fi ñu toog aussi moo nekk Dindéfelo foo nga xamante ne moom frontière à Guinée ak bu jot ñu def fa gàmmu bi ñu fay dem benn taalibe Baay yeewoo fa te tey alhamdulilahi rabbil alamin Nourou Bassar mu ngi yeewoo foofu Nourou Bassar mu ngi yeewoo Foundiougne ñu ngi sant yàlla bu baax bi nga xam ne sëriñ bi alhamdulilah dem na fa tabarakallahu ci bi ñu fa amee xew-xew kon Nourou Bassar a ngi noonu yaatu na lool bitim réew ak biir réew sëriñ bi ñu la ñaan yàlla nga ñaanal ñu yàlla defal la tawfiq taysir jubóobu boo nga xam ne moo nekk suñu biir ci muqaddam yi àndoo nekk benn dégg waxu yàlla wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu loolu nañuy doxee ñaanal ci yàlla saxaar ñu ci loolu di ndokkeel bu baax a baax Cheikh Rahmane ci teraanga bi nga xam ne defal nañu ko mbooleem waa koñ bi ñu ngi jël seen kàddu di ndokkeel Cheikh Rahmane ci teraanga bi ndax Sénégal yaatu na Dakar yaatu na waaye lii mu am nii dëgg ñu ci sant yàlla ko Cheikh Rahmane jërëjëf yàlla defal tawfiq defal taysir ci teraanga ji nga xam ne yaa ñu ko amal kon ñu ngi sant yàlla bu baax kàddu bi sëriñ bee ko moom ñuy jël kàddu bi jox ko suñu sëriñ ana baax waaw voilà kon ñu ngi ndokkeel Cheikh Ibrahim Ba ñu ngi nuyu nag Cheikh Sirajuddin ñu ngi lay ndokkeel Cheikh bi di gis liggéey bu baax a baax di nuyu Cheikh Baye Niass mu ci jeexaay bi di nuyu képp koo xam ne ànd nga ak sëriñ bi kii Cheikh tudd na léegi suñu papa bi Cheikh Mouhamadoul soppe la papa la ñu lay nuyu baax a baax di la ziar papa yàlla yàlla defal la tawfiq defal la taysir saa bu nga gisee rek suñu xel day bég ndax ànd bi nga xam ne yaa ngi suñu waajur yi toog ñu ngi nuyu ba coordinateur ICG ñu ngi koy nuyu mu ngi fi ñu ngi koy ziar ba di ziar Imam Assane jóge TFM macha allah ñu lay ziar di la wàcc foofu waay di jox ma Ibrahima Ba mu sànni kaddu balaa ñu sëriñ bi. alhamdulilah muy sant yàlla bu baax wa maa bikum min ni'matin fa min Allah sëriñ bi nga xam ne yàlla moo ñu ko baaxee ñu ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi lool ak wér fii wax daanaka du fi jëriñ lu bari ndax ñëpp moom la ñuy déglu waaye sharaf kabir la na mu woo ñu ne bismillah faaw ma wax ñun fële ca Ngodiba yow ñu ngi tëralee alaaj baabu baax ñu ko seede daf ne xaaruma woon sax xalifa bi ne ma jubal dem Ngodiba ndax maa Ngodiba démb la maanaam léegi benn waay ma ne ko Ngodiba la yàlla tuddee daarul la bàyyi autant pour moi benn la sax moom la tuddee kër soppe yi daarul muhibbin maa ngi wax léegi Cheikh Moustapha ma ne ko Cheikh Abdourahmane mii sama doomu Ndiaye suñu deret la Cheikh Abdoulaye daa ma njëkk a wax ma ne ma damaa foogoon ne waa Kaarang la ma ne ko déedéet waa Kaarang ñu ñëw ful la Cheikh Abdourahmane dëkkul Kaarang Kaffrine la dëkk
doomu ngu commande que ça soit clair yàlla nag boo baaxee doomu bu barkee ñëpp bëgg koo jur waaye sax du doomu ngu commande doomu pays bi la doomu Sénégal yëpp la doomu adduna bi yëpp la nit ku am njëriñ la nit ku baax la nit ku lewet la nit ku suufeel boppam la te xam naa ci lu bari sëriñ bi ni ko sëriñ Cheikh seede rek Cheikh Abdou Rahmane amuñ lu ëpp lu ñuy wax ñu ngi lay ñaanal yàlla yàggal la fi lool mu ànd ak wér kàkk nag ak tal ak man ñibbisi naa jógee université su daan ñëw premier guddi nga ñëw ziaram guddi ba 2002 benn xale bu jigéen bu jàngee Maroc ñu ñëwee nuyu la ñu taaj bëgg a barkeelu reer bi ma ne ko génnal ñu may sëriñ mu nga ne déedéet toog leen kooku bi ngeen ne mu ne ma waaw kii doomu Baye Niass la ma ne ko waaw mooy Cheikh Mouhamadoul Mahi mudirul Mahi ustaas Visite tafsir fi xadara la nga waxoon ba tey jii du ma ko fàtte nga ne c'est en 2002 man dama bëggoon ndaw yu taxaw ngir taataan xam-xam ma commencé bind ba ma demee ba gis ne li ma bëgg amuma ko ci ndaw yi ma jël la ma doon bind dugal ko ci rondal bi loolu du ma ko fàtte waxin nga woon sax ndax jamono ju nekk yaa ngi tuur xam-xam loolu rek mooy wax ne ndaw ñi rek la amal yitte waaye xam-xam rek la amal yitte wax na ci stade bi fii ñëpp ñu dégg ne Sénégal jox nañu lépp waaye ñun taal bàyyi jox nañu lépp lan lañu war a delloo bàyyi lan lañu war a jox bàyyi Cheikh Matidiane si wax na ko léegi man nag dul ni ma koy faral di defee rek ay taal bi buñ dajee faw bu taw bi di taw moom war nañoo mën a taataan ku ne nag kenn sa ndab li may def nii sax sëriñ bi bu yëfam buggut ko waaye maa ngi ciy sàkku ndigal maa ngi koy lentulu di jaar ci Seydi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi indi leen seen paan yi ñu taataan man yaakaar naa fukki junne moo nekk sama poche 50 000 la nii ku am 50 000 ñëwal ku amul 50 000 xaaral ma woo la ñëw Cheikh bi may ma maa ngi ñaan Cheikh nga lentulul ma sëriñ bi mu may ma juróomi minute rek taalibe yi taataan bala kontaan lii ñaata yaakaar naa fukki junne laa ko bëgg ubbee ku am lu ëpp fukki junne ñëwal mu ne 35 ko maa ngi leen nit may leen ma ne ko am loolu ana ñoom Cheikh Baye ko moom yooyu 35 40 ku am 1 million dama bëggoon ñu dajale 5 mbokk yi nga xamante ne àndoo woon ak seen mbokk Ahmed Ndao Moom TV Khalifa baa ngi nii waxtaan bu am solo la dafa def fii si Rufisque Tëngéej mu ngi nii di dugg si otom war a dellu Medina Baye ñaanal yoon bu neex yàlla yàlla yóbbu ko si jàmm yàlla yóbbu ko si jàmm ji mu bàyyi Dakar ak wax xam-xam bi yàlla nañu jëriñ yàlla nañu ko jëriñoo yàlla nañu ko dégg yàlla nañu ko xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy ñaanal yoon bu neex yoonu jàmm salaam si jàmm ñu ne ko recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné